Tout est parti de la cité religieuse de Maodo, un lieu vibrant de spiritualité et de lumière. Dans cet endroit béni, une idée a pris vie, une idée qui a ébloui tout le pays, un joyau télévisuel au cœur de la Tidjaniya. Malikiya ngi fi Malikiya télévision bu bees la Makhtar Ndiaye mii moo ko créé. Bienvenue dans le monde passionnant de Malikia TV, la première chaîne au Sénégal qui vous emporte dans une aventure unique au service de la Tidjaniya. Que vous soyez à Tivaouane, à Dakar ou bien loin de nos terres, laissez Malikia TV vous guider sur le chemin de la connaissance, de la foi et du respect. مما يفيد عليه من معارفه من مواهبه يا الله يا الله يا الله عن السيان للشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضي الله رفيقه الروح في استفتاح آلي سما البيبان واستبشر بقدمي على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما Malikia TV, une télévision qui transcende les frontières, un lieu sacré qui unit chaque cœur à la Tidjaniya. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Malikia TV, la lumière de Tivaouane, la sagesse de la Tidjaniya, leeru Maodo. alqanatul malikiya di chaîne boo xam ne ki nga ko duppee moomale ko gannaaw yàlla moo di Cheikh El Hadj Malick alqanatul malikiya ci wàllu ñu ne leeru Maodo. L'importance de l'existence de la chaîne Malikiya ci lépp lu jëm ci wàllu la vulgarisation de ce message céleste éternel bi yàlla degoon yoxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam message boobu dafa war a continuer. mission bi mag ñi bàyyi fii si kër gi toll woon nañ si jamono boo xam ne ñu bëri duñu xam li Tiwaawan di wax ndax dagg-dagg yi kenn ku ne nga naan jël rek sa neex waaye bu ñu amee suñu boss bopp bi te bii sax suñu boss bopp la. waaw foofu ñu tuddee ko suñu maam Seydi Hadji Malick muy véhiculer ñëpp léegi foo toll léegi dañ lay woo téléphone ba ci àll ba ci Gambie fu ne. Malikiya nag ilal abad insha allah nii rek lañu koy defee ak ñoom kontaan nañu bég nañu yàlla yàlla bégal leen. sunu télévision Malikiya El Hadji Makhtar Ndiaye mu ngi nii jàmbatatuñu benn média. dafa nekk sunu jagle xalifa bi. Malikia TV mooy leeru Maodo ndax wax naa ko léegi bi ma waxee ñoom Abdou Aziz Mbaye ak ñoom Dagor ni leen yéen da ngeen am chance bu nga xam ne bii Maodo bindul xam-xam leer lay bind mais ngeen am nag leer boobu di ko génne seen gémmin mani nag li ñoom Abdou Aziz Mbaye di def ak ñoom Dagor Mbaye moo ngeen def si Malikia TV. Malikia TV day tasaare dans une incandescence spirituelle ngeen tasaare leeru Maodo. yal na leen yàlla defal yi tamit barke bi nga xam ne moom la def ci baatu Malick ndax baatam turam la moom Malick Malikal mulk maadaama moom nguuram du fi jóge yal na yàlla def seen liggéey bi di màgg bañ a yàqooti ba faw bañ a wàññikooti ba faw. Malikia TV mi ngi noonu moom la ñëpp war a seetaan. tur wi rek wane na ko bu baax a baax. yàlla na yàlla mottali yëpp yàlla yéege ko ca kaw a kaw ñun ñëpp ñu jàpp ci ba message yu kër gi gën a mën a jàll ñu dund ko incha allah. gis nga leeru Maodo mi. ne gis nga nag leeru Maodo mi. ca kaw ca kanam rek. ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal yàlla projet bii nga am projet la boo xam ne képp kuy lu baax Tiwaawan rek moomuñu ko. Cheikh El Hadj Malick lañ ko tudde mais Cheikh El Hadj Malick ñëpp la jaboote tariqa bi rek moomuñu ko du ma wax sax l'islam nit a ko moom nit ki dul jullit sax war na cee gis boppam. ne yaa ngi ci yoon.
yàlla bu la cat topp yàlla bu la cat gàllankoor yàlla nga àgg ak jàmm fa nga jëm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mag ñi nag dañuy wax ni laa taltafit ku tegu ci yoon bay sori bu la kenn tax a gersu ku la dabit ni yàlla ma yëkkati ne ko ci yàlla laa jëm na bàyyi ba nga àgg dox la ngay dox ba mu sotti soog koy déglu nee ndax kat nit ñi ku leen déglu léegi doo dem fenn te bala ngay demit fa nga jëm danañ jotal wax ja yàq ko ba boo demee la nga bëggoon doo ko fa fekk. Maam Xalifa nu wan Cheikh Tidiane Malikiya moo ñëw ngir wan ñu jàngale gaay Tidiane Malikiya TV looloy télé Tidiane soppay Maam Maodo ak Cheikh Tidiane kon nag seetaan leen Malikiya